Juha and the judge. Juha wal qaadi. Juha ak àttekat bi. Judge mooy al qaadi mooy juge àttekat. One day Juha walked in the market. A man slapped him suddenly on his face. ذات يوم كان جحا يتمشى في السوق وفجأة صفعه رجل على وجهه. One day mooy un jour ذات يوم mooy dafa masam benn bis. Juha walked in the market. كان جحا يتمشى في السوق. A man slapped him suddenly on his face. وفجأة ضربه ولا صفعه رجل على وجهه. A man mooy benn waay mooy rajulun. slapped him mbéj na ko mooy safaahu. suddenly mooy fajatan mooy soudain mooy ci lu bette. on his face ala wajhihi ci kanamam. Juha daf masam benn bis muy doxantu ci marché bi am benn waay ñëw bett ko rekk mbéj ko. zaata yawmin kaana Juha yatamasha fi suuq wa faj'atan safa'ahu rajulun ala wajhi. One day Juha walked in the market. A man slapped him suddenly on his face. Juha got furious and was about to fight with the man. صار جحا غاضبا وكاد يقاوم الرجل. Juha got furious mooy Juha mujjoon na mer. got furious mooy mujjoon na mer. bu dee présent dañuy wax get, bu dee passé ñu wax got. صار جحا غاضبا. Juha bi nga xamee ne waa ji mbéj na ko dafa mer lool. and was about to fight with the man. wa kaada yuqaawimu rajul. te it xawoon naa xeex ak waa ji mooy demoon na bay xeex ak waa ji tuutee teewoon mu xeex ak moom. was about mooy xawoon naa. was about to fight with the man mooy xawoon naa xeex ak waa ji mooy wa kaada yuqaawimu rajul. This person apologized for Juha as he saw Juha someone else he knew. هذا الرجل اعتذر جحا بأنه ظن جحا شخصا آخر يعرفه. This person mooy هذا الرجل waaji apologized for Juha mooy اعتذر Juha dafa jéggalu Juha maanaam da ko bàllu àq. as he saw Juha bi annahu zanna Juha mooy ci kaw ni dafa njortoon Juha someone else baneen waay shakhsan aaxar he knew koo xam ne xam na ko xamoon na ko. shakhsan aaxar kaana yacrifuhu. هذا الرجل اعتذر جحا بأنه ظن جحا شخصا آخر يعرفه. waaji ni dafa baalu àq Juha ni dafa am kum jaawaleel Juha. dafa gis Juha am keneen kum ko yaakaaroon baneen waayam bu mu xamanteel moo tax mu béj ko. apologized mooy i'tazara mooy jéggalu na. someone else mooy une autre personne mooy beneen waay shakhsun aaxar. Juha refused his apology and insisted on going to the court. رفض جحا العفو عن الرجل وأصر على الذهاب إلى المحكمة. Juha refused mooy rafada Juha. Juha dafa refuser. refused mooy refuser mooy gàntal. dafa gàntal his apology bàlloom gi mooy Juha daf ko gàntal
maanaam dafa lànk du ko jéggal daal. rafada Juha al afwa an rajul and insisted wa asarra mu daldi insister on going to the court ci ñu dem ca tribunal ba. court mooy tribunal. Juha refused his apology and insisted on going to the court. rafada Juha al afwa an rajul wa asarra mooy insister wa asarra ala dhahabi ila al mahkama mu daldi insister ni dañuy dem tribunal. moments later ba'da lahazatin ginnaaw ab diir ba'da lahazatin ginnaaw ay moment they arrived at the court wasala ila al mahkama agsi nañ ci tribunal bi. moments later they arrived at the court ba'da lahazatin wasala ila al mahkama ñoom ñaar agsi nañ ci tribunal bi. the judge of the court was one of the culprit's relatives wa kaana qaadi al mahkama waahidan min aqaaribi al jaani. the judge of the court mooy àttekatu tribunal bi. the judge of the court mooy qaadi al mahkama was one nekkoon na kenn was one of the culprit's relatives waahidan min aqaaribi al jaani dafa nekkoon kenn ci jegeñaale yi tooñkat bi mooy ki mbéj Juha. àttekat bi kenn la ci ay jegeñaaleem maanaam mbokkam la daal mu ko jige. wa kaana qaadi al mahkama waahidan min aqaaribi al jaani. culprit mooy tooñkat mooy al jaani. relatives mooy aqaarib mooy ay jegeñaale mooy kenn la woon ci ay mbokkam. after hearing the story the judge gave the man a wink to calm down. after hearing the story بعد سماع هذه القصة mooy ginnaaw bu ñu dégloo histoire bi. hearing mooy déglu. after hearing the story ginnaaw bu ñu dégloo histoire bi mooy ginnaaw bu ñu dégloo ni mu demee ñoom ñaar liñ jotee. the judge àttekat bi mooy alqaadi gave the man a wink to calm down. أعطى القاضي غمزة للرجل لأن يهدأ wala li yahda. àttekat bi dafa piis waaji ngir mu noppi da ko piis ñu ko noppil dalal. بعد سماع القصة أعطى القاضي غمزة للرجل ليهدأ. after hearing the story the judge gives the man a wink to calm down. wink mooy piis mooy xamsa. àttekat bi mu dégloo histoire bi ni mu demee Juha ak waa ji li ñu jotee ba noppi comme que waa ji mbokkam la da ko bëgg a faral moo tax mu piis ko ne ko noppi rek dalal. the judge gives the man a wink to calm down. calm down mooy noppi mooy dal. the judge of the court issued that the guilty man had to pay 20 dinars as a fine. وأصدر قاضي المحكمة أن المذنب وجب عليه أن يدفع 20 دينارا كغرامة. the judge of the court mooy àttekatu tribunal bi issued dafa dogal ni mooy dafa àtte ni wa asdara qaadi al mahkama that the guilty man anna al muznib mooy tooñkat bi al muznib mooy guilty mooy coupable moo culprit bi nga weesoon ci ginnaaw benn la mooy coupable mooy defkatu ñaawteef. that the guilty man had to pay wajaba alayhi an yadfa'a mooy war naa fay. had to pay war naa fay wajaba alayhi an yadfa'a 20 dinars as a fine 20 dinaran ka gharama war naa fay 20 dinar mu nekk amende maanaam dañ koy alamaan 20 dinar moom la war a fay. fine mooy amende mooy gharama. the judge of the court
issued that the guilty man had to pay 20 dinars as a fine. وأصدر قاضي المحكمة أن المذنب وجب عليه أن يدفع 20 دينارا كغرامة. غرامة mooy amende mooy fine. Guilty mooy muznib mooy coupable. However, the judge told his relative to go home and bring the money. ومع ذلك أخبر القاضي صاحبه ولا أمر القاضي صاحبه بالعودة إلى المنزل وإحضار المال. However, mooy ومع ذلك ànd ak loolu, the judge àttekat bi told his relative wax na jegeñaaleem bi axbar alqaadi saaxibahu wala qaribahu jegeñaaleem bi to go home ci mu dem ca kër ga and bring the money bil awdati ila al manzil wa ihdaar al maal mu dellu kër ga daldi indi xaalis bi ñu ko amande xaalis bi ñu ko alamaan mu dem andi ko. However, the judge told his relative to go home and bring the money. ومع ذلك أمر القاضي قريبه بالعودة إلى المنزل وإحضار المال. ba noppi àttekat bi daldi digal jegeñaaleem bi mu dem kër ga andi xaalis bi ñu ko amande. Bring mooy andi mooy ihdaar. He wanted to save him and deceive Juha. أراد أن ينقذه ويخدع جحا. He wanted to save him mooy daf ko bëggoon a sauver. أراد أن ينقذه and deceive Juha daldi tas yaakaari Juha. Deceive mooy tas yaakaar, tromper, yaxda'u. He wanted to save him daf ko bëggoon a sauver. Save mooy sauver. Arada an yunqizahu and deceive Juha wa yaxda'a Juha daldi wor Juha. comme que àttekat bi waa ji tooñ Juha mbokkam la mu complot ak moom ni ko demal ci kër ga indi xaalis bi fekk da ko bëgg a wax rek bu demee bu ñëwaat nga xam daf ko bëgg a arranger daldi tas yaakaari Juha. Hours passed and the guilty man did not came back. مرت الساعات ولم يعد المذنب. Hours passed mooy ay heure jàll na. مرت الساعات and the guilty man tey tooñkat bi المذنب did not came back mooy dellu siwut. biñ toogee noonu àttekat bi ak Juha toog di xaar waa ji dañoo toog lu yàgg waa ji ñëwut mooy marrati saat walam yaud al muznib. came back mooy dellu si bu dee passé lañu wax came bu dee présent ñu wax come au lieu que ñu def a oo lañuy def bu dee présent mooy walam yaud al muznib waa ji dellu si wut. Juha felt that the judge deceived him. شعر جحا أن القاضي يخدعه. Juha felt mooy sentir na. شعر mooy sentir na mooy yëg na. that the judge أن القاضي deceived him daf koy wor. يخدعه. Juha felt that the judge deceived him. شعر جحا أن القاضي يخدعه. feel mooy yëg bu dee présent bu dee passé mooy felt. شعر moom verbe irrégulier la. شعر جحا أن القاضي يخدعه. biñ toogee lu yàgg nag waa ji ñëwut. Juha commencé sentir ni àttekat bi boo moytuwul daf ko bëgg a nax. dafa bëgg a faral mbokkam mi fexe ba Juha bu mu fayu. At this moment, Juha got up and rushed towards the judge
and slapped him on his face. At this moment mooy fi hadihi lahza ci moment boobu nag Juha got up qaama Juha and rushed towards the judge وانْدَفَعَ نحو القاضي and slapped him on his face وصفعه على وجهه. At this moment mooy ci moment boobu Juha got up Juha dafa jóg fi hadihi lahza qaama Juha and rushed towards the judge وانْدَفَعَ نحو القاضي mu daldi buur rekk jëm ci àttekat bi. Juha dafa jóg ni bëreet jëm ci àttekat bi. rushed mooy buur mooy jug gu am doole jug jëm ci dara jug ak doole. Juha rushed towards the judge and slapped him on his face وانْدَفَعَ نحو القاضي وصفعه على وجهه. Juha dafa jóg ni bëreet jëm ci àttekat bi daldi koy mbéj. got up mooy jóg bu dee passé bu dee présent lañu wax get up. Juha bi mu toogee ba yàgg waa ji ñëwut mu sentir ne àttekat bi daf koo bëgg a nax dafa buur rekk jëm ci àttekat bi ni bëreet ba yegg ci moom daldi koy mbéj. Juha said sarcastically, if the opponent came back with the money, take it for you immediately. قال جوها ساخرا إذا عاد الخصم بالمال فخذه لك فورا. Juha said Juha dafa wax mooy qaala Juha sarcastically mooy saaxiran mooy di reetaan maanaam di ko ñaawal. sarcastically mooy waxin woo xam ne daa ànd ak di ñaawal ki ngay waxal maanaam di ko mbëlleewaale di ko naqaralaale. Juha said sarcastically, if the opponent came back إذا عاد الخصم bu fekkee adversaire bi dafa ñëw. opponent mooy adversaire mooy alxasmu. sama adversaire bi bu ñëwee with the money bil maali mooy ànd ak xaalis bi. bu andee xaalis bi take it for you fa xusoo lak mooy jël ko immediately ci lu gaaw a gaaw. bu ñëwee rek mën nga ko jël. immediately mooy fawran mooy ci lu gaaw mooy immédiatement. Juha bi mu toogee moom yàgg waaj ñëwut mu mbéj àttekat bi daf ko wax de ko ñaawalaale ni ko léegi jëlal mbéj mi waa ji bu andee xaalis bi nga jël ko. Juha said sarcastically, if the opponent came back with the money, take it for you immediately. qaala Juha saaxiran mooy di reetaanaale di ko ñaawal ni ko iza aada al xasmu bil maal bu waa ji indi xaalis bi sama adversaire bi bu indi xaalis bi take it for you immediately ci lu gaaw a gaaw rek mën nga koo jël jarut sax nga yaxaar. immediately mooy immédiatement mooy ci lu gaaw. fawran sarcastically mooy saaxiran. opponent mooy xasmun mooy adversaire. immediately mooy immédiatement. feel mooy sentir bu dee felt mooy passé. get up mooy jug bu dee got up mooy passé. rush mooy buur mooy indafaa mooy buur jug jëm ci dara. deceive mooy wor mooy yaxdaaw mooy tromper. guilty ak culprit ñoom ñaar ñëpp def ko tu ñaawteef lay tekki moo tooñkat mooy almuznib wala aljaani mooy coupable. come mooy ñëw. come back mooy dellusi mooy ñëwaat. apologized mooy i'tazara mooy jéggalu na.
someone else mooy shakhsun aaxar mooy une autre personne mooy beneen waay. refused mooy rafada mooy gàntal na. insisted mooy asarra ala mooy insister. court mooy tribunal mooy almahkama. issued mooy asdara mooy dogal na mooy àttekat bi li mu àtte ba noppi ba jël ci dogal mooy asdara issued. fine mooy xaraama mooy amende mooy li mu war a fay mooy liñ ko alamaan.